xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD ndogu bi nga xam ni président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye daan na koy invité woon député ca palais député bii nag di Awa Sy moom mi daan nay def ay révélation ci waxtaan yi nga xam ne amal nañ ko fa. le président de la république daan nay invité ci ajuma gi ay député yu bokk ci Pastef ab ndogu boo xam daan leen ko invité woon nag ca palais ay parlementaires yu bëree bëri maanaam député yu bëri kon daan nañuy demoon ci invitation boobu nga xam nag daal Diomaye daan na leen koy invité woon ñenn ci ñoom nag daan nay bañ comme Cheikh Bara Ndiaye ni mu ko defee ci publication sax daal di jàpp ni nag ndogu boobee ab ndogu mystique la moom mi tamit loolu bokk na ci lu waraloon mu daal di lànk ni du dem ci boobu lépp invitation député bii di Awa Sy nag daal daan nay bokk ñi nga xam ne kon daan nañuy demoon ci boobu la rencontre waaye nag daan nañ ñëwaat ci détails yi nga xam ne nag daal loolu yi moo waraloon kon présence am ci boobu lépp ndogu waaye tamit ak waxtaan yi nga xam ne amal na ko fa ak le président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye ngir nag daal di Bassirou Diomaye Faye a récupéré notre parti pour l'amener à joindre la coalition mais nag c'est impossible personnellement il ne peut pas me convaincre maanaam daal kon nee na Diomaye nag ci boppam nag daal dafa récupérer parti bi ci boppam ngir amee ko nag daal mu daal di rejoindre coalition bi nga xam ne nag mooy coalition Diomaye président mun nag daal c'est impossible mu ni moom ci jëm boppam nag daal mënul ko convaincre mun nag daal je suis pour la candidature de Sonko en 2029 loolu daal di xamle maanaam kon mu ni moom mii kon nag daal day prôné li ñu wax candidature Ousmane Sonko ngir élection yu dëgmal atum 2029 ginnaaw ba nag daal lu jiitu muy conclure nag daal daan na exprimer déception bi nga xam ne am na ko nag daal ci attitude bi nga xam ni chef d'État bi daan na koy am mun nag daal bu nekkul woon Sonko avec l'accord de Sonko je ne me serais pas rendu maanaam kon bu ci Sonko d'accord doon nag daal moom mi du dem benn yoon mu ni El Malick tamit bokk na ci ñi nga xam ne nag daal wala El Malick également était présent et lui a rappelé que Pastef n'a pas besoin de coalition maanaam El Malick ci boppam ma nga fa woon te moom mi nag daal daan na koy fàttali ni Pastef ci boppam soxlawul nag li nga xam ne moo di coalition muñ nag daal maa ngi assumer pleinement li mu xam ne doon na ko pro Sonko mu ni nag man pro Sonko laa te moom lay des di doon dañaa ngeen abonné ci chaîne bi activé cloche notification bi te aimé vidéo bi ngir dara bañ leen raw jërë ngeen